alhamdulilah ñu ngi sant yàlla bu baax di julli ci yonent bi alayhi salaatu wasalaam xam naa kàddu yi sax du gudd waxuñ ngir programme bi waaye dañuy wax ngir ñi wax ñu war leen a tontu di wax ci làmmiñu Cheikh Mouhamadoul Haali ñi nga xam ne moom mooy alxalifa nga xam ne famille Cheikh Abdoulaye Ndiaye ci ki ci gën a mag ba ci ki ci gën a ndaw ñoom ñoo tànn ne Habib Ndiaye mooy seen porte-parole loolu duwut ne man maa ko tànn duwut man maa ko sàkku waaye ñoo ko sàkku su ma nee famille Cheikh Abdoulaye Ndiaye nag xam ngeen ne wax naa famille Cheikh Souley Ndiaye wax naa famille Cheikh Kéba Mbaye li tax ma wax famille yooyu wax naa sax famille Badiane Séni Sakho wax naa famille Badiane Ami Sall ndax ñooñu ñoo bokk ak Cheikh Abdoulaye Ndiaye bu famille bi taxawee nag ne ñoom Habib Ndiaye lañ tànn muy seen porte-parole loolu suñ demee ci jotaay bii tey suñ kàddoo ñi kàddu wax ba noppi war naa leen a tontu ci làmmiñu xadara bi kon maa ngi wax ñëpp du ci suma làmmiñ laay waxee ndax bis bii am ko ci benn cër yàlla xam na ne benn cër xaw ma ko ci bis bi lépp ki moom bis bi mooy ki toog nii di Cheikh Mouhamadoul Haali dafa tombeek ne Wolof di wax rek mbir buñ la ci jiitalee ñu bari dañuy foog ne yow yaa ko doxal waaye man doxaluma dara dañ ma cee jiital rek teg ma ci yoon ne ma ooteel ci suñ ndigal doxalal ci suñ ndigal loo def noonu la ñu oote ci seen ndigal doxal ci seen ndigal jëfee ndigal yàlla may nañu ndam ndax lii ku ko gis xam ne dëgg-dëgg ndam la te li gën a neex ci jotaay bi ñi ko xam bëriwul mooy sooy wër ci jotaay bi di xool kar kanam yi nga dëkk ci dëkk bi di xool kar kanam yi ngay gis ci jotaay bi da nga ci xàmmee waaye doo ci xàmmee ñu bëri. Allahu akbar. doo ci xàmmee ñu bëri masalan soo doon compte ne diw mii ci dëkk bi la dëkk diw mii ci dëkk bi la dëkk soo gisee kenn man ngaa limaat fukk doo ko gisaat kenn. loolu nag du dara waaye nit ñi ñoo amul jot te itam xëy na oote bi ñun dañoo def erreur te yëguñ ko xëy na itam ñoom Cheikh Mouhamadoul Haali dañoo jiital ab saay-saay wala dañoo jiital koo xam ne ab bandi la wala dañoo jiital koo xam ne lu nit ku baax ñoom seen choix moo am erreur waaye su fekkoon ne dañoo jiitaloon keneen ci famille bi mën naa am su boobaa dana demee noonu waaye nag loolu du ñoo ko def suñu bopp ndax yàllaa ñu ko teg ndax doomu aadama bu ne lépp loo xam ne dal na ko rek yàllaa ko teg ndax bàyyi def ne dégg nga wala yakunu illa ma arada fa ma arada fa fii xayru taam yàlla du nag dara doo xam lu yàlla bëgg lu yàlla bëgg loolu ci la njëriñ nekk kon yaakaar naa suwaa boobu la xañ na ñi ci àll bi ñu sori ñoom Cheikh Babacar nii jógee fu sori dégg nga ak kilifa yu mag yi fi jógee ñoom oustaz nii dégg nga ak ñoom Cheikh Ahmed Tidiane nii ak ñoom Cheikh Hassan nii ak surafaaw yi ak xëy na ñoom soxna Ayda Ndiaye Male ak ñeneen ñu bëri xëy na ñoom dañoo am bët boo xam ne ñu bëri amuñ ko bët boobu nag ñoom seen mbaax doom mu la waaye yàlla xam ne du ci man ndax tise bu tilim nuq boo ko xoolee ne tise bi sat na yow la sa bët di sat rek waaye ñun tise bu tilim nuq lañ waaye ñu ngi sant yàlla nag suñ tilim googa ci la ñu bàyyi nes jëlee taf ñu ci boppam te lépp lu jege parfum bu xeñ même bu doon sagaru sën la nga sotti ci parfum dafay xeñ parfum ñun sagaru sën lañ waaye dañuy xeñ parfum bu bàyyi ñes looloo fi indi Baye Point looloo fi indi Ahmed Dambale looloo fi indi jotaay yi ñu fi toog nii yëpp kon ñu ngi sant bu baax di gërëm ñu ngi wax nag ne ñi fi kaddu seen kaddu ñu ngi leen di gërëm jotaay bii Ali Mané laa ko tuddee woon daaw maa ngi jëloon jotaay bi tuddee ko Ousmane Gueye bu Medina Sabax li tax ma di ko wax mooy nit bu la defalee lu baax danga koy wax man waxoon naa fii atam bu njëkk ne man Habib Ndiaye ku ma defal lu baax ma wax waaye ku ma defal lu bon ma wax ndax man moom li waa ñu wax bëtëb Baay Ñas boobu xoolee ñëpp benn bët bi man mënuma ko man soo ma defalee lu baax rek ma wax ko ki nga xam ne moom mooy Ousmane Gueye bi ma ko tuddee jotaay bi ba bis ba jotee balaa bis bay jot ñu ne suba la jotaay bi def na ci enveloppe juróom benn fukki junne ñëw na ma maa la ko dimbalee ci jotaay bi ndax xam ngeen ne jotaay bii man mënuma koo def jotaay ak daaw bi
ma sant ko ci loolu gërëm ko ndax nit bu rombee ñëpp tuddee la dëgg-dëgg jox na la cër ki la nuyu kooku war nga koo fay nuyoo ndax waaleykum salaam wax dëgg yàlla yàqul dara ma sant ko ci loolu gërëm ko ren ma ne Ali Mané laa koy tuddee ngir lan gis jëf ju baax ju muy def waaye nag mbaax du matale moo tax ma tuddee ko Ali Mané ci biir leetar yi ma jàllale yépp ma ne bis bi Ali Mané laa ko parrainé ba bis bi déparé ba tey dégguma Ali Mané dégguma ndawal Ali Mané jotuma kàddu Ali Mané te xam naa leen xam na ma bal groupe soppu Ali Mané sax dama caa bokkoon waaye bu ma fi jógee tey génn ci li tax du mbañeel buy dox ci diggante bi waaye nit soo ko yëgee Cheikh Aqibou daan na ko wax ana la uwaaqi man la yuwaaqi nii man du ma mbokkoo ku mu du mbokkoo man soo ma mbokkoo la soo ma mbokkoo du ma la mbokkoo Saaliwu maa ngi koy gërëm bu baax tant bii xam ngeen ne lii yombut fii ñu tant ko lii xam ngeen ne mosu leen ko fi gis ci penc mi fii ñaar fukki junne la compte ne ma maa ko def ci tant bi te dinaa def leneen señaari loolu maa la koy yëgal Saliou Cissé man ku ma defal lu baax mbokk ndax maag yàlla fañ niroo jikko compte jox ma ne ma maa ko def ci tant bi Cheikh Babacar Sour maa ngi koy gërëm jël na alalam enveloppe ñëw jox ma xamaguma lu ci biir enveloppe bi nag ndax dajjeegu ma ko bépp enveloppe bu ma nit jox maa ngi ko jox Fay Tijaani mii suñ noppee ñoom ñoo ko war a seet ñu seet ko la ca nañu xam ko ndax defuma jotaay man ngir dajale xaalis biñ jotee jotaay bi ma ne Serigne Touba lañ ko tuddee ñu bari dañuy wër ci dëkk bi ne moo si ñoo gis di def jotaay di ko tuddee ni waxuma la ak taalibe bàyyi buy tuddee Serigne Touba xaalis la ci bëgg man bëgguma xaalis man su ma bopp su may wax sama bopp man su ma bàyyi defal ma tiraanga man su ma bëggee xaalis ram ko duut na xaalis ci jotaay yi laa koy amee waaye dama koo def ngir danaa ko fësal lu tax ma def ko lu tax ma tuddee bis bi Serigne Touba waaye nag ci ndigal samay kilifa ndax ñoo ma ne ma yow lañ jiital kon su ma ko defee rek ñun ñëpp ñoo ko def loolu danaa ci indi leeral tuuti kon Saliou jërëjëf maa ngi lay ñaanal yàlla Cheikh Bamba indi na enveloppe am jox na ma ko xamaguma lu ci ne su ma ko xamoon nit dama koy wax ndax aw ma lu may nëbb aw ma lu may ku la defal tiraanga doo ko nëbb Cheikh Saliou jërëjëf manoon na la cee bañ a fekk Ali Mané laa ko parrainé woon yëgal naa ko ci rajo yi dugal naa ko fu ne ci àdduna bi dégguma kàddu ku bokk ci moom léeg-léeg sax ma dabaatal leen oo leen ne nangam ah waaw sama bis bi waaye ñoom dañoo foogoon ne xañ na bis bi ku ci deful mooy sañ gis nga bis bii la sëñ bi mu waxoon laay wax bisab yàlla bu ñëpp banqué seen loxo sax bis ba dara dox loolu na ngeen ko xam su fekkee ne nag yàlla dafa def ñu dikk te yëgaguma ko maanaam Ali Mané jaar feneen te yëgaguma ko su ma ko yëgaatee danaa defaat audio ne Ali Mané kat dafa ak seegutoon ci man waaye ñëwoon waaye mbooloo mi nañ ko xam ndax li may bañ mooy jotaay bii samay kilifa laa ko bokkat te jotaay bu mosaan a am ceeb bi ñuy togg ci jotaay bi ñee ñu pare naay bis ba ñoo ñu ko daan jox ndax loolu suñu wareef bii nag su amee ñoom lañ togg ci seen kër yi ñoo ko jënd lañ ca def yëpp ñoo ko def danaa leen xamal ne Ali Mané laa ko pare ne woon kat waaye maa ngi leen di xamal doxagul ma benn dërëm na leer ngir balaa ñenn di dugg ci ruq ci ñenn ñi nga xam ne duñ xam lu xew ne bis bi dajale xaalis suba ma def dara ñu ne ca xaalis ba la ko jëlee loolu xamul loolu damaa bëgg mu leer nañ beneen bi Ablaye Cissé monsieur le maire yëgal naa ko yónnee naa ko leetar bal Cheikh Habib mi nga xam ne suma xarit la muy Cheikh Habib Cissé du ma ko fàtte mukk di ko gërëm ndax dafa def communiqué ci turu murit yépp ne mu ngi koy yëgal ñépp moom Cheikh Habib Cissé Ablaye Cissé moom jotuma ndawam dégguma ko yebluwut loolu yëpp nag boo xamee man ku ma defal rek ma wax ku ma defal du ma ko wax loolu nag mbokk yëpp xam Ablaye Cissé monsieur le maire yoon ñëwut fi délégation yi ma gis mu ngi nii ki ma mën a wax gis naa ko mooy ñoom Codé Ndiaye maa leen ñoom Saliou maa leen da ñaanal de waaw yéen de daa la ñaanal billaahi wallaahi taala daa la ñaanal Babacar Sour daa la ñaanal de ah Cheikh Bamba si daa la ñaanal waaw waaye duur nag ñi ma joxu dara du ma la ñaanal dafa am benn waaye bu ñëw ci sëriñ jox ko ñaar téeméer jox ko benn enveloppe
wala ab billet mu téye ko bi mu téye billet bi dugal ci poche bi ñaanal ko waa ji continuer di dem mu lambu mu xool gis ndeke ñaari junne la mu ne ko kaay te dabal leen ko def ko mu ñëw mu ne ko taalalaatal mu ne ko sëriñ ñaanal nga ma léegi di mu ne ko waaw damaa foogoon ne ñaar téeméer la ndax moom nga ma daan jox ma ñaanal la ñaar ak ñaar téeméer ba ma xoolee nag gis ne ñaari junne la dikkal ma ñaanal la ñaar ak ñaari junne ah mu ñaanal ko ñaari junne kon Saliou dégg nga waaw da nga dolli waatam de waaye boo dana la ñaanal ñaar ak ñaar fukki junne juróom-benn. am na fu ñu koy xaar tey pour mu dolli léegi. waaw te liñ la wax léegi. waaw jeex na kon loolu ay kàddu loolu Cheikh Babacar maa ngi kontaan bu baax di sant surafaawu yëpp ndax ci jotaay bi ñoom lañu war a jiital sërif mii sëñ Hadi nit ku baax la ngi nii koo xam ne digganteem ak suñu waajur la woon digganteem ak sëñ Jim Njaay la woon digganteem ak famille bi la woon mu baax lool jotaay buñ dem dana fàttali ko tiraanga bi ñii toog fi ci ay surafaawu tey néew na ci jotaay bu mos a am kay moo nga gis surafaawu yu mel nii toog loolu kon xam ngeen ne du kii ñi oote bis bi waaye kañ tuddee bis bi la mooy Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu jotaay bii toog néew na jotaay booy dem fekk ko kon maa ngi leen di sant bu baax di leen gërëm waaye Baye Point aw ma seen fay Cheikh Ahmad Tidiane ñing ñii di filmer nii muy Ahmed Faye mi ak Baye All nga xam ne seen site internet lañ yor Ahmed Faye mi liggéeyal Cheikh Ibrahima ba site internet am boo xam ne ak doole gi mu amoon jéggi na dayoo ñu tëj ko ngir liggéeyal Baye Niass loola dëgg-dëgg Ahmed ñu ngi lay. ñu ngi lay ñaanal yàlla bu baax di ñaanal Baye Point yëpp ci gàttal daal maa ngi sant kilifa yi Cheikh Mahamadoul Hadi ñu ngi lay sant di la gërëm yow ak say rakk yëpp Cheikh Mahamadul Mansour Cheikh Mahamadou Nourou Cheikh Mahamadul Jamal dégg nga ba ci caat mi muy Cheikh Mahamadul Aqib Cheikh Mahamadul Majid mi toog yéen ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bés bii nag dama bëgg yéen ñëpp ngeen xam tey ne ba ma koy oote bu njëkk man maa ko doon oote tey bii du sama bés bii bésu sëñ Hadi la bésu sëñ Mansour Ndiaye la bu jotatee bu leen te yéen ñëpp dëgg la jàpp leen ne yéen a ngi ñëw ci bés ba Habib Ndiaye daan oote waaye du wutul bis Habib Ndiaye ndax bis bi maa ko sosoon naam waaye man ci ñoom laa doon liggéeyal ndax man sëñ Jim laa doon liggéeyal lépp lu ma doon liggéey ba ma gisatul sëñ Jim kii mooy suma kilifa def naa ko kilifa te dara mënatu koo dindi ay rakkam ñooy sama kilifa mboolem nag Cheikh bi dafa yegg si waaw kay loolu laa bëggoon waaw li ma dégg nga lépp loo xam ne ay kàddu la yu am ci jotaay bi njuumte am ci maa ngi jéggu képp ku war a yëg jotaay bi yëg na ko bu ngeen dégloo communiqué bi ñëpp yëg nañ ko amul kenn kuñ bàyyi ñi ñu rendre hommage ci bis bi mooy Cheikh Abdou Barhama ak Serigne Jim Ndiaye dafa mel ni kon Cheikh Abdoulaye Guèye mii baax mbay na wax ndax moom lañ fi gis te it buñ ko fi gisutoon danañ laaj ci mbooloo mi kan moo fi teewal Serigne Jim bu ko fi kenn teewal ñun sañ nañoo teewal Serigne Jim ndax Serigne Nour daaw moo ko teewaloon mu wax ci Serigne Jim duñ ko fàtte te duñ ko mos a fàtte yal na yàlla yokku leeram njabootam gi mu fi bàyyi yal na ko yàlla barkeel ci barke yonent bi kii ñëw lañ doon xaaraale moo tax ma xaw a bëri wax ngir bëggoon mu ñëw Baye Mbaye Nasir di sëtu Mawlana Cheikh al Islam Alhaji Ibrahima Niass radiyallahu anhu bismillah Niass Zakir mbokk yi bismillah sëriñ bi nee na asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
ñu ngi nuyu mbooloo mu tedd mi boobu la nuyoo kenn ku ci nekk ci turam ak ci santam ñu ngi koy xaasal itam kilifa yi nga xam ne ñooy kilifa dëkk bi ak surafa yi nga xam ne ñoom ñooy taaru jotaay bi ak muqaddam yi nga xam ni ñoom lañ fekk fii kenn ku ci nekk rek ñu ngi lay wàccee sa wàccuwaay ñu ngi wax alhamdulillahi rabbil alamin ci jotaay bu tedd bii waaye ci dëkk bu tedd bii ci mbooloo mu tedd mi loolu nag jarul faram fàcce ñëpp xam nañ li ma wax nii waaye ñëpp it gis nañu ko ñëpp it dégg nañu ko ñu ngi julli ci yonente Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di sant Cheikh Ahmed Tidiane Cherif ñu ngi ñaan yal na yàlla dotti ay leeram ci kaw naka noonu seen xalifa ñoom ñaar Maulana Cheikh Ibrahim Niass nga xam ne xéwal bu ñu feeñu ci Cheikh Tidiane ak ci yonentam ak yàlla buur bi tabaraka wa taala wala rek ci mboolem mbindeef yi loolu ñu ngi ko jotee ci barkeem loolu lu koy waral moo di ñëw bii ñu ñëw fi tey lu Oustaz Babacar Ndaw wax léegi dara kat indi hut waaye dara it yëngaluñ ñu du daraja du xaalis du bugg feeñ du dara Cheikh Ibrahim Niass rek moo ñu yëngal comme lañ seede léegi ci jàmbu tedd bii di Seydi Habib mii maa ngi koy sant bu baax a baax ndax moom kat moo ñu may xiwal kii ndax Baay daf ne bul bëgg ci xiwal guñ la xiwalal waaye na nga bëgg ci ki la xiwal gi su dee am nga xel man ku yàgg bëgg dëkk bii di Kaymoor la ndax Cheikh Jim Ndiaye mi fi tudd sànq ni mu meloon ci diine ji ni mu meloon ci tariqa bi ni mu meloon nit ci fayda bi ku gisul loolu it dégg nga ko yàlla dogal na it ma yàgg bëgg ak fugg lu dajee ak moom ngir li ma seede nii ci moom yàlla defit at bi nga xam ne ci la corona bi feeñ ñu dajee man ak Cheikh Serigne Mbaye ibnu Maana Cheikh Ibrahim ca Nioro mooy bés bi mu doon joxe wàllam ci fond bi bés boobu sax de ci leen tëj li nga xam ne moom moo di jotaay bi ñu paree ci Nioro Serigne bi na ma il faut que ñu ànd dem Kaymoor waaye fekk bëgg naa ñëw dëkk bi di Kaymoor moo tax it bëgg la am solo la bàyyi na ne kem ni nga bëggee rek ngay amee ak tëbb ca la nga bëgg góor yàlla yi lii lañ wax li ko waral nag mooy jëmmi maanaa Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu mu jaarale ko nag ci doomam joo xam ne amul sikki na doomam la ma ànd ak moom ba fii li ñu fas yéene woon mooy fanaan ak Cheikh Jim Ndiaye ci gàmmu gi waaye bi ñu agsee it fekk dogal bi agsi na mooy jotaay bi mujj moo xam ca lañ tëj li nga xam ne mooy jotaay dëggam corona bi fekk na booba yàlla am na lu mu doon junj booba yàlla ngi junj ne mission bi noppi na ñu agsi ndeysaan mu tatagal ñu fekk ko ci saalam soo ko gisee rek xam ne kii góor gu mag la
nga xam ne it ku am cër la ci yàlla waaye ku baax a góob ku oyof a góob ku bëgg baay keroog yéeg naa loolu ci Cheikh Jim Ndiaye waaye it ku bëgg alxuraanu karim biñ ñëwee Cheikh Serigne Mbaye ne ma il faut kan nga jàng alxuraan ma jàng alxuraan ci côté am keroog maa ngi jàng am na ci góor yàlla yi ñoo xam ne kat ñoom dëggal nañ liñ góor la doon ak yàlla am na ñu wéyal nag loolu doxal mission bi am na ñoo xam ne nag dem nañ ñu ngi fii am na ñoo xam ne ñu ngi sàmm ko la dëggoo dema mu ko dégg am na ñoo xam ne kat ñu ngi dëggu ci dëggum gi yàlla nag moo waral loolu ba aaya ba jeex dana mbugal na fekk yi bu ma déggee te ko aaya boobu wala sóor boobu di wala asri keroog loolu yaakaar naa ne moo di gàmmoo ga jour boobu ndeysaan muy saar bu màgg boobu yàlla di gën ci tàkkusaan laata may pare ko rek njàng mi jël na limam yëpp sotti ma ko ñu saafuwante moom moo xam ne maa ngi soog a ñëw ñu fasante kóllëre ñaani yàlla ne comme demee na nii demee na incha allah bu ñu ko yàlla may ñu wéyal ko incha allah dañu wax ne lu nekk da yàlla tax day wéy continuer lépp lu nekk nag te yàlla taxu day dog filteeku yàqu kóllëre googu nag damay wax ne mooy dox nii ba léegi moo dem ba feeñ sama diggante Cheikh Habib li oustaz wax jaam buñ bëgg la moom Cheikh Habib mi yonent bi nag dafa wax ne nit ki soo ko bëggee na nga ko seedeel maa ngi lay seedeel na Cheikh Habib ban ku la bëgg la bëggal googu nag ma bëgg la moom a tax a ñëw ñi bëri soxla nañ ma ci wi la waxtu waaye dama ne foog ma ñëw saafante yow ba nopp yow buñ saafante yow gis la mooy gis nañ Kaymoor saafante nañoo Kaymoor ndax sa bëgg-bëgg mooy Kaymoor rek booy bëgg it nañ Kaymoor gisoo bi ñu agsee li mu gàtt gàtt wane nga loolu ci présentation bi wan ma kilifa yi yëpp kat wan ma dëkk bi yëpp mel ni nag kon bëgg la mooy bëgg Kaymoor moo bëgg waa dëkk bi mooy bëgg famille Cheikh Jim Ndiaye yëpp ndax xam naa ne li nga bëggal sa bopp moom nga leen bëggal loolu feeñ na ci sa wax waaye feeñ na ci sa jëf loolu nag ñu ngi ci kontaan bu baax wax ji nag jarul muy gudd ndax Cheikh Habib nee na ci sama léegi man li ma bëggoon mooy ñëw fekkee jotaay bi bëgg ci alxuraanu karim yéene boobu laa amoon ndax mébétoon naa ko ci jamono Cheikh Jim Ndiaye fasal naa teew kon na moom waaye nag jaam ak pexeem yàlla ak dogal la sëriñ bi nee nañ nga tëjee ko alxuraan ñun alxuraan lañ am alxuraan lañ xam moom la ñu Cheikh Ibrahima Niass bàyyee wala yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moom la ñuy bàyyee waxoon na ne maa leen di bàyyee ñaar bi ngeen ci téye du ngeen di dégg mooy alxuraan ak sunna Cheikh Ahmad Tidiane yi bi ñëwee loolu la fedd su ngeen déggee ci man ak lëf na ngeen ko peese ci man da xam sharia lu dëpp ak sharia jël leen lu wuti sharia sànni leen bàyyi loolu la def ci sharia bu feeñ ak leer ak xaqiqa ci laa yaj ñi soobu ci yoon wi la ma nekk ci lu du sikki sàkk lu du dengi dengi moo tax bi bàyyi di ñaan karaama daf ne na nga def mokkal sa teel bi muy sama karaama defal mokkal sa teel bi muy sama karaama ba ma dajeeg yow baay yow yàlla te nag gën ci waxtaanee mooy waxtaanee téere yàlla bi njub bi gën kat mooy njuba Seydina Muhammad mooy sunnaam waaye li gën a bon ci mbir yi mooy li ñu sos te bidaa bu ne réer la te réer bu ne safara la la jëmee moo tax képp kuy mbuboo diine ji ak tariqa bi ak fayda bi waxal lu leer de ndax yëf yi dafa leer nañ bàyyi loolu la
bàyyi na na ci sharia bu feeñ ونور المبين ak leer ak xaqiqa ci laay yenn ñu suubu sama yoon ñu nu sikki sàkkaw dégg-dégg moo tax lépp lay wax la nga koy jëf na nga bàyyi xel ci alxuraan loolu waaye bàyyi ko xel it ci sunna Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam ak foo ko mën a jëlee rawatina na nga nekk ci kër Mawlana Cheikh Ibrahim rawatina ci buntu Cheikh Ibrahim tey ñu bëri nërmalu nañ tey ñu bëri nërmalu nañ daanu nañ foofu rek lañ jaaru dañoo bàyyi yoon yan nañu yàlla dimbale Cheikh Habib moom wax dëgg yàlla comme ni ko Oustaz Ndaw waxee ñëwuñ pour jaay ko wala ñu yëkkati ko ba nga nekkee jullit nekk taalibe baay foofu la dara jege tànnal ma saxaaba yi gën lu gën it lu ne jox ma ca la gën ñëw yàlla bàyyi loolu la ñaan waaye sax bi mii liggéeyam ci fayda beeg tariqa bi rawatina diina al islam wax dëgg yàlla ñun dañ koo rafet te it dafa tegu nag ci xam-xam amul benn cëru bakkan day feeñ ci waxam day feeñ ci jëfam ñun de loolu la ñu am loolu la ñuy bàyyi nàmpalit ñëw bi daal ñëwuñ sax pour waxtaan li ñu tax a ñëw mooy feddali mu bëggal ak suñ cofeel ak suñu kollëre nga xam ne yàlla def na ko suñu diggante ak Kaymoor mu déparé ci Cheikh Jim Ndiaye ba egg si fii tey loolu rek mooy suñu tànk dañoo ñëw ngir feddali loolu kon ñu ngi sant bu baax jotaay bi alhamdulillah yàlla gërëm na ko ba pare ndax jotaay bi jotaay yàlla la jotaay yonent la jotaay Cheikh Tidiane jotaay Cheikh Ibrahim Baye la jotaay alquranu karim jotaay nit ñi baax ñi kon loolu nag ñu ngi ci sant yàlla ñu ngi ñaan yàlla yàlla gën a saxal loolu ngeen li jotaay bi làmboo yan na ko yàlla teg suñu loxo ci zaahir ak ci baatin bépp aajo boo xam ne teew na fii bu dul mooy yàlla barke surafaay tedd yi barke muqaddam yi barke ngeen li jotaay bi yal na yàlla faj loolu yal na yàlla gën a feesal xole yàlla loxo yi yal na ko yàlla feesal ak barke jarul ñuy guddal wax ci kon léegi Cheikh Nourou moo wax nañ la jox ñaari kàddu nga dalal sëriñ bi njaaraamaal ko su ko defee xëy na yërmande yàlla moo nar a wàcc ci ñun ndax bi mu ko nar a ubbi alquran fekk ñu commencé jotaay bi waaye mu ñëwaat ci jeexitalu waxtaan te gars yi na ne xayrul umuuri xawaatimuhaa kon mën nañu am ne duwuloon feeñ nii fii la kon Cheikh Nourou xalifa bi nee na nga wax ci ñaari baat pour sant sëriñ bi su ko defee mu tëjal ñu ko ci alquran ñaanal ñu yàlla bañ fekk ko jàmm incha allah. bismillahi rahmani rahim wa sallallahu wa sallama ala sayidina wa nabiyina wa mawlana muhammadin sallallahu alayhi wa sallam wa radiyallahu taala an ashabihi wa xulafaihi wa kullu man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmi din wa radiyallahu taala an qutbil maktumi wa barzaqil ma'lumi al kibrit al ahmari صاحب القطمية والكتمية أهل الحقيقة والشريعة مولانا أحمد تيجان رضي الله عنه mbokki jotaay bi ñoo ngi leen di nuyu di leen wax asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu di waxee rek ndigal ndax li arab di wax jëfee ndigal du lor mukk borom lu mooy daf koy jëriñ muy kàddu yoo xam ne kàddu yu gàtt la di ko jëlee si kilifa gi Cheikh Mouhamadul Haadi ibnu Abdullahi Ndiaye radiyallahu anhu mu ne ñu santal ko ganam gi nga xam ne tey moo ñëw nekk taaru jotaay bi ndax nee na mu ngi lay xamal ne papaam mi nga xam ne tey mbir mi moo ko sañ bàyyi ko dëkk bu ñuy wax Ndiayeen Sandial si kanam way jur yoo xam ne yu tedd la
di maam Jibel Njaay nekkoon wóllëre sa maam di alaaji Abdoulaye Niass radiyallahu anhu ba fu nekk jaar nañ fa si wàllu xam-xam si wàllu jëflante si wàllu baatin ak lépp loo xam ne lu aju si loola la naka noonu doomam ñëw di si Abdoulaye Ndiaye moom it macha allah ñëw jëflante ak sa maam si jëflante bu rafet comme ni ko si Abdou doon nettalee si tukki bi mu mujj a tukki si lañ gisee mu boole ko ak Seydi Ali radiyallahu anhu nee na jotaay boobu tey boo ñëwee lii nga xam ne moom la jëlee Ndiayène Sandial si ron kilifaam di Cheikh Jibel Ndiaye ñëw andi ko fii si Kaymoor bi mu fi bàyyee ko liggéey bu rafet macha allah ñaan yàlla li mu war a ñaan jaam fi mu war a jaar bi mu fi bàyyee ko kii di taawam di Cheikh Mouhamadou Lamine Jim Ndiaye nekk fi ak ñun lekkin bu rafet macha allah si kenn ku nekk mu bàyyee ko fi tey moom mii moo nekk suñu kilifa nga ñëw tey si jotaay bi nekk kilifa ak jotaay bi waaw nee na mu ngi lay dalal bu baax di la wan ne barab bi sa barab la moom gannaaw boo teewee amul fi benn kàddu ne comme que ñëw nga yaay tëj yaay ñaan gannaaw boo xamee ne tëj nga wala ñaan nga wala jàng nga alquran benn kàddu du fi jibati ndax tey yow la ñuy xoolee Mawlana Cheikh Ibrahima radiyallahu anhu ndax góor googu di Cheikh Abdoulaye Ndiaye di papaam si gàttal rek dafa am fu mu toll woon ak sa maam ndax bis toog nañ si keppaaru garab keppaaru néegam mu toog ba si yàgg mu jox dugg si biir ab diir bi mu génnee soxnaa mi am na ko toog kooku tey doomam mu ngi fi toog ba mu yàgg mu ne man daal sama yaram day daw rek yaram bi day daw rek di daw mu ne ko sa yaram di daw mu ne ko xaw ma mu ree na ko xamoon lan la sa yaram di daw mu ne ko déedéet mu ne ko biñ toogee fi ma jox dugg si biir Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu moo ñëw ànd ak Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak ki nga xam ne mooy si Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak Cheikh Seyd Alaaji Omar Ndaw radiyallahu anhu ñëwoon seet si ma moo tax ma jox dugg si biir ba mu génnee lu mu wax mooy ab sabtu yeddi li fatxi qalbi li xabsin minkum yaa xubaabi kabirul azima taalibi bi aysarin yaa murabbi asun qalilun in ataana ma kafaana seyqu antum abwaabullah bal innakum ahbaabullah misabun antalil baraya fi kulli xayrin wal masaya ba mu génnee bayit yooyu la sadd te lim si jublu rek mooy tàllal naa sama loxo nee na bi mu nekkee ak kilifa yooyu si biir loolu la ñaan yàlla mooy tàllal naa sama loxo ngir ubbeeku sama xol si yéen sang yi toog ndax yéen ñi nga xam ne yéenay sama sang yéenay sama soppe gannaaw loolu nag maa ngi ñaan di tàllal sama loxo di ñaan seen daraja di tawasul waaye nag cër bu ndaw su ngeen ma ko joxee du ma doyul mu mukk cër bu rëy rek kon cër boobu mu doon ñaan tey lii bokk na si li nga xam ne mooy ñaanam yu nangu ba tey tamit mu gestu Seydi Cheikh Ahmad Tidiane radiyallahu anhu ak li nga xam ne mooy Baye Niass radiyallahu anhu wan ko na ko yow Baye Niass radiyallahu anhu yaay sama soppe boo xam ne kenn du weerante ne sama soppe nga kon cofeel googu doxoon digganteem ak Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu cofeel googu noonu nee na mu ngi jël lépp di la ko dalal xaddee lépp loo xam ne jotaay bi la taaru jotaay bi yaay moom gannaaw boo yëkkatee see kàddu kenn du yëkkatee di bu la neexee tëjee alquran bu la neexee jàng bu la neexee ñaan ñu ngi lay sant di la gërëm si gannaaw loolu it ñuy sant si biir jotaay bi ndax Cheikh Mahamadoul Hadi tey mooy kilifa ak jotaay bi di sant Cheikh Habib mi nga xam ne jël na mission bu rëy teg ko si loxoom dégg nga def ko mu nekk porte-parole kër gi macha allah lim jël teg ko si loxoom góorgóorlu na fa tabarakallahu yaakaar di ñu am si moom ak yéene ji doxal na ko ba mat sëkk di la ko seedaloo si sa kanam ne bépp tànk yoo xam ne mu ngi koy dox si wàllu diina di ko dox si wàllu tariqa di ko dox si wàllu faydu si ndigalu Cheikh Jim Ndiaye la woon bi mu fi nekk gannaaw bu mu fi béyee ko si ndigalam mii la koy doxee lépp lu mu ko teree mu bàyyi waaye lépp lu mu ko digal moom lay def foo ko seen ay tànkam lay doxee waaye fu mu toog ba tey ndigalam la toogee waaye ñu nee na mu ngi koy sant di ko gërëm si taxawaay bi ak mboolee mi ay rakkam bu demee Cheikh Mahamadou Jamal Cheikh Majid Cheikh Mahamadou Mansour mee toog macha allah ak ki nga xam ne mooy Cheikh Abdoulaye Guèye mi ak Cheikh Mourtada Mbaye ak ki nga xam ne mooy Cheikh Aqib ak képp koo xam ne teew na sa jotaay bi nekk ñoo xam ne ay rakkam lañ wala ñu nekk ñoo xam ne ay mbokkam lañ ñëpp ñu lay sant di la gërëm si taxawaay bu rafet bii nga xam ne taxaw nga ko waaw kon lii rek moo doon kàddu yu gàtt yi kàddu sant rek la ak gërëm di wane ne jotaay bi sa jotaay la waaw foog boo ko yemale woon fii sax mu yem fi bu la neexoon tey nga ñaan na fa yem ba déwén ñu yemale ko fi ba déwén incha allah
di la sant di la gërëm di la tatagal di la ñaanal yàlla yàlla yàggal la fi dëgëral taxawaay bi waaw lépp loo bëgg si sa diina yàlla yàlla defal la ko lépp loo bëgg si sa tariqa yàlla yàlla defal la ko lépp loo bëgg si faydu bi yàlla yàlla defal la ko lépp loo bëgg si Ibrahima Niass radiyallahu anhu yàlla yàlla defal la ko waaye tamit lépp loo bëgg si sa wayjuru tedd wa si Cheikh Mouhamadou Nasir yàlla yàlla jox la mbóotam ak sirum nga xormati Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh waaw damay sant gërëm rek bàyyi mbay bi kàddu yu wax yëpp ñu lay sant di la gërëm yow jàmbaari faydu nga te gaynde nga ci faydu ñun dañuy wax ne fu ñu mos a toll suñu fi dal Cheikh Ahmed Tidiane ñi nga mën a toog bokk ci bàyyi point nit ku la bëgg la bàyyi point dañ lay sago ndax maanaam ni ngay taxawaay bi nga xam ne yaa ngi koy am ci faydu bi ak liggéey bi nga xam ne yaa ngi koy liggéey waaw waaye nag ñu ngi sant ñëpp di gërëm képp koo xam ne jotaay bii dugal nga sa gërëm ñu ngi lay sant di la gërëm waaye maa ngi lay seedeel góor gii toog di la nit ku baax a ngi ndax moom laa tànnoon mu tëj jotaay bi ci ay kaddu waaye bi nga ñëwee Cheikh Hassane Seck mii daf ne bàyyee na la lépp dootul waxati dootul ñaanati lépp